ñuy wax ci affaire sàngara xam nañu wax ñoom sàngara dafa xaraam loolu def nañ sax loolu def nañ ci ab vidéo dañuy ñëw ne sàngara moomu maanaam nit ku gëm warul liggéey ci baar nit ku gëm waru ko transporter nit ku gëm waru ko nàngam loolu yëpp dafa xaraam ci moom te léegi soo leen waxoon ne leen waaye léegi yéen déjà parce que li jiitu mooy dañuy wax sàngara dafa xaraam loolu la ñuy wax soo leen wanoon ne leen ci ban aaya ci alxuraan la yàlla wax ne sàngara dafa xaraam ban aaya duñ la ko mës a wan duñ la mës a wan benn aaya bu yàlla wax ne sàngara dafa xaraam amul ça n'existe pas amul nag amul mooy amul duñ la mës a wan benn aaya bu wax ne sàngara dafa xaraam ça n'existe pas amul loolu amul ci alxuraan léegi nag dañuy ñëw ne léegi sax activité connexe ya moo xam production moo xam vente moo xam transport moo xam nàngam yooyu yëpp tamit dafa xaraam soo leen laajoon loolu fu ko yàlla ñaan loolu yàlla waxu ko waaye diw wala ni ñuy wax borom xam-xam yi ñoo ko wax borom xam-xam yi ñooñu ñuy wax borom xam-xam yi ba ñuy judd fekk na diina ji mat diina ji ab téere koy jàngale téere boobu la yàlla joxoon yonent bi mu ko doon jottali yonent bi jottali na ko ba téere bi mat mu bàyyi koo fi kon lu la nit wax ne dafa xaraam day war mu mën la aaya te amul aaya la ñuy wax noonu may leen faaw ngeen bàyyi xel li may wax ràññee dafa mel ni di ñëw Mbacké Sakho ak yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom yéen a ngi dégg lii ay question la yu nga xam ne si ni tey ñun jullitu àdduna bi yëpp ñooy booloo tey di leen laaj question yi nga xam ne si ni tey Oustaz Aba moom moo ñëw toog fii ni tey dafa présenté ñëpp la présenté képp moo xam ne si ni tey yaa ngi woote woo alquran ak sunna tey jii tey si live bi Oustaz Aba dafa la présenté fii nii maanaam moo la fi toogal di laaj Mbacké Sakho dajjal boobu ak ña topp ci ginnaaw nga xam ne si ni tey jànguñu feruñu ijji xamuñu sax maanaam dañ leen di yabal rek dem leen fële ñu dem fa boo leen fa demee da ngeen fa fekk mburu ngeen jël mburu moo fa nekk mais il est que ñu xool ba xam mburu moomu ñu jël bu baax la wala bu baaxul la duñ ko xool de dañuy ñëw rek coppet yóbbu ñu xool ba xam la ñuy jël ba xam lu baax la parce que yàlla daf leen jox ay xel maanaam Mbacké Sakho cheikh bi dafa am aaya bu muy daliloo chaque jour danaan la wala taqfu maa laysa laka bihi ilm aaya boobu moom daf koy dajji loolu bëgg naa tamit après ngeen ñu si ab leeral maanaam ñëwal ci beneen point bi incha allah ñu déglu la bismillah tafaddal muy beneen point bi nag muy point bu doy waar nga boobaa nga xam ne waa ji dajjal dëgg la muy wàllu sàngara ndax nee na amul benn aaya bu wane sàngara daa xaraam sàngara xaraamul mooy nag sàngara ak dorog yëpp ñoo bokk même atte ak yu wàllu gens ak xeet yooyu mu ne lépp dara xaraamu ci yàlla moytu leen ko la wax dafa ñaax nii fu ñu moytu ko da koy xaraamul dèjà mooy boo ko defee amoo ci bàkkaar kon waa ji fan la jëm ak ñamuy woo fan la leen jëme mooy ci toroxtaange ak alkaane xeet yi nga xam ne sax ñoom gëmuñu yàlla ñoom xam nañ ni danger bi nekk ci drogue ak alcool yi ba képp koo xam ni da ngay yëngu ci loolu buñ la jàppee prison nga jëm te ñoom pourtant teguñ ko ci wàllu diine ci wàllu xel dong lañ ko teg ñoom ponkal bu dee di Mbacké Sakho ñëw ni diine l'islam nga xam ne dafa ñëw ngir defar jikko yi yàlla ba muy tagg yonent ma ci jikko la ko tagg ko ci xam-xam tagg ko ci ragal yàlla tagg ko ci lenn ci jikko la ko tagg wa innaka la ala xuluqin azim yow yaa ngi seen njom waxtal jikko ju kawe l'islam ñëw li yuxrija naasa mina zulumaati ila nuur génnee ci lëm yóbbu leen ci leer sàngara nga xam ne bépp palaasu mbon bépp luy mbon boo demee fekk fa sàngara lépp luy mbon boo demee fekk fa dorog doomu aadama taxaw ni l'islam bii ñëw ngir génne nit ñi ci lëndëm teg jikko yu rafet yi ñu islam boobu dafa ñëw ngir ñàkka aramal lépp loo xam ne xeetu dorog la ak sàngara kon lan l'islam aramal kon waa ji dafa ñëw mun a dorog araamul sàngara araamul lu jëm ci gens araamul mu ne musique araamul jigéen mën naa sol caleçon di dox araamul jigéen mën naa takk li muy takk yëpp yée koo fa yëpp di fecc araamul julli ñaari raaka moo wér weeru koor dina ji amul aj amul asaka amul ci moom saraxee am léegi lan la yonent yàlla ma ñëwoon pour jàngale ko ndax yonent bu fekkoon lii la indi woon màkkatanu karam ka ma koy génne lii ka ma si génne nit ku xeex ku ci xeex ak moom lii boo ci xeex ak yonent bi ci la ngay xeex ak moom ndax lii Mbacké Sakho jàng yëpp bakkan la man ngaa nekk ci naasin ba man ngaa nekk ci musique bi man ngaa nekk ci drogue bi man ngaa nekk ci sàngara bi man ngaa sol lu la neex moo xam caleçon moo xam jigéen man ngaa def
te diine terewul ko léegi fekkee lii moo nekkoon di l'islam kon lan la waa Makka doon jàmmaarloo ko yonent yàlla Muhammad ci lii ndax lii kat da ngaa fekk nii ci seen bakkan nga saxal leen ko kon mooy wane waaye caaxaan la léegi mu jàng benn aaya mooy yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu laallakum tuflihun mu ne fajtanibuuhu la yàlla wax mu tànn ci xool li wane waa ji kër gën ko doon kàccoor dafa tànn sàngara carte ndax boobu moo mën a détruire xale yi mu ne ñaari la yàlla wax léegi yàlla déet ay boobu ñeent la yàlla leen de innama alxamru leenu sàngara wal maysir ak carte wala ansaabu xërëm yi wala aslaamu petaaw yeeg gisaane ak yooyu waaw la moo tax mu bàyyi petaaw yeeg gisaane xërëm yi bu dee lësigu moytu leen ko la yàlla wax sàngara araamul ndax moytu ko la yàlla wax yàlla dafa boole sàngara carte xërëm ak petaaw ak gisaane yi mën a moytu leen ko kon bu sàngara yi ñàkki araam rek xërëm araamul kon bu sàngara yi ñàkki araam rek gisaane araamul kon ci lësigu Mbàkke Saaxo jaamu xërëm araamul ci lësigu Mbàkke Saaxo dem ci petaawkat yi araamul kon lan moo tax mu seppi ñaar yooyu kese ndax xam na ni ñaar yooyu moo mën a tas société ñaar yooyu moo mën a yàq ndaw ñaar yooyu moo mën a yàq société muy sàngar ak carte bépp société boo xam ne dugg na si rek société boobu ba maam dootul am na jikko yu baax moo tax mu seppi si ñaar yooyu la te pourtant ñeent la yàlla lim bu dee fii la sukkandiku ne araamul kon boobaa xërëm araamul boobaa kon gisaane araamul bu dee ñaar yi araam na kon fan la sukkandiku seppi si ñaar yi saxal ñaar yi kese kon moo ne waa ji xelam lay demee demoo xam-xam léegi li gën a yéem mooy baatu fajtani boobu la waa ji xamul gis nga bépp bàkkaaru mag yàlla fajtani boobu la wax mooy yow bu ko jege sax ba koy la baatu fajtani boobu moo gën a fort sax ñu utiliser baatu xaram kese te lan mooy xaram lu muy tekki alxaram mooy say un mam no mbir mi la tere gisoo yàlla bi mu ne Moussa fa xaram na alayhi maradi maa ko aramal na ko aramal nampale maa ko xañ nambalkat ya ba mënuñu ko nampal kon xaraam mooy luñ la xañ kon luñ la moytu ko mooy lan xañuñ la ko kon suñu borom subhanahu wa taala boo waxee ni wallazina yajtanibuna alkabaira al ismi wal fawahisa ñi nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yi mag yi ak ñaawteef yi bu dee Mbàkke Saaxo moytu leen la sukkandiku ni moo tax yàlla araamul kon bàkkaar yi mag yi ak ñaawteef yi yàlla moytu leen ko la wax kon Mbàkke Saaxo ci losigam bàkkaar yi mag yi araamul ñaawteef yi araamul ndax même li yàlla wax sàngara la wax ci bàkkaar yi mag yi yàlla waxaat ni laqad baasnaa fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taaxut xeet bu ne yónni naa ci ak ndaw ni leen jaamu leen yàlla te ngeen moytu lépp lu ngeen di jaamutul yàlla moytu yàlla wax moytu kon ci lu su ko Mbàkke Saaxo jaamu loolu yàlla araamul yàlla su ko moytu loo bu dee araam na fii rek kon fan lay sukkandiku di wax ni fajtani bu sàngara bi araamul kon waa ji xelam lay demee beneen bi yàlla ni wallazina ijtanibuna taaxuuta an yabuduha ñi nga xam ne dañuy moytu xërëm yi nga xam ne dañ koy jaamu moytu la yàlla wax ba tey foofu yàlla waxaat ni fajtanibu rijsa min al awsaani wajtanibu xawla zuur moytu leen xërëm yi nga xam ne ay sobe la moytu leen wax loolu dëgg léegi na ma génneel benn aaya alxuraan boo xam ne yàlla nee na fen dafa haram dama ko génneel léegi moom bu dee logique am mooy lépp yàlla waxoon ne araamul rek araamul léegi na ma génneel fen dafa yàlla fen dafa haram kon bu waxee fen dafa haram fu mu koy teg yàlla fen sax moytu leen ko la wax wajtani bu xaw la suuf moytu leen wax loolu dëgg léegi ndax ñi mën a wax ni yàlla fa ñoom moytu la wax loolu dëgg waaye araamul kon lii may wan ni waa ji xamul dara kon moytu leen ko boobu la muy tekki dafa am lu ñuy wax as-siqa ad-dallatu ala tahrim siqa yoo xam ne dafay tegtale lii lu xaram la yàlla ne moytu leen ko bu leen ko laal bu leen ko jege tere naa leen ko daganul jëfu seytaane la seytaane moo leen ko taaralal yàlla du xool koy jëf yàlla du def yërmandem koy jëf yàlla gërëmul koy jëf lii yëpp foo ko déggee mooy bi lu xaram la léegi moom dafa jàpp ni foog baatu araam ñëw lu xaram doo koy am léegi bi dee loolu kon li araam ci lislaam bu beneen foofu noonu daa am lu ma xalaat parce que moom bu fekkee ne tey il faut que baatu xaraam soogay ñëw muy xaraamal benn mbir mais bu fekkee ne tey baatu xaraam ñëwul dafay junj rek moom du xaraamal benn mbir mais moom moo ne xaraamal na li nga xam ne si ni tey moom mooy njaalo yàlla dafa ne wala taqrabu zina waaw léegi moom aaya boobu kon nan lay def ak moom te moom dafa xaraamal lii mooy njaalo daf ko xaraamal moom léegi moom si logique am bu ñu ko toppee rek maanaam moom dafay dem bay weddi boppam dajjaal bi waaw li nga wax lu wér la léegi fekkee moom dafa natt position nii
foog yàlla ni nangam dafa xaram mu soogay xaram kon na nattale foog yàlla fa foog balaa moo dagante foog yàlla ni dafa nangam dafa dagat moom ko da ngay jël ñaari poids rek booy da ni foog yàlla wax ni daa nangam daa xaram mu soogay xaram kon tamit dagan moom foog yàlla wax ni nangam daa dagan mu soogay dagat waaye dagan moom même yàlla wax ko mën ngaa yàpp ni dagan na waaye aram moom foog yàlla tudd ni nangam dafa xaram kon lu tax yàlla ni yonent boobu la bu ñëwee wa yuhillu lahumu tayyibaat wa yuharrimu alayhimul xabaa'is dafay daganal lépp lu teey araamal leen lépp loo xam ne bon la kon lépp loo xam ne dafa ñëw doon lu bon rek dugg na ci aay bi trop ñëw si alxuraan ñëwu si alxuraan dugg na ci aay bi naam wa yuharrimu alayhimul xabaa'isa maanaam ci comme aay bi ni nga ko waxee doon mais moom dafay ñëw ne li nekk ci biir téere bi ni mu koy waxee ni muy def loxo yi li nekk ci biir téere bi ne yàlla di waxal léegi loolu lay trompé xam nga loolu waxu boppam la voilà loolu lay trompé gaay waxu boppam la mais alxuraan waxu léegi gars yi waxu boppam boobu la ñuy jël def ko alxuraanu karim léegi nag ñu ñëw ci aaya sàngara boobu ne sàngara mooy mbir moo xam ni yàlla da koo xaraamal ba pare wax sax mbir yi tax mu xaraamal ko jafe na ci bàkkaar bu yàlla xaraamal pare wax cause bi tax bàkkaar boobu yàlla xaraamal ko benn dañuy ñëw ci li mu wax ni sàngara yàlla wax fenn dafa xaram bu ñëw ci logique am moom suñu borom dafa ni qul innama harrama rabbi al fawahisa ma zahara minha wa ma batan wal isma yàlla dafa xaraamal ñaawteef yi moo xam yi ci nëbbu ak yi ci feeñ ak bàkkaar kon yàlla dafa xaraamal bàkkaar muy benn waaye yàlla moo wax ni yasalunaka anil xamri wal maysir xul fihima ismun kabir ñu ngi lay laaj ci sàngara carte neel bàkkaar bu rëy nga ca te yàlla waxoon ne ci aay bi dama araamal bàkkaar kon bu ñu toppee logique boobu muy demee rek dèjà kon atem daanu na yàlla mooy dafa araamal bàkkaar yàlla ne na sàngara carte bàkkaar bu rëy nga ca te yàlla mooy dafa araamal bàkkaar kon bu ñu toppee logique boobu rek day wax ni moom day daan dèjà muy beneen bi mooy yàlla dafa ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla innamal xamru yi di sàngara wal maysur ak carte wal ansaabu xërëm yi samp yi wal aslaamu gisaani yeeg petaaw yi rijj suñu sobe la waa sobe mën naa dagan min amali shaytaan jëfu seytaane la jëfu seytaan mën naa dagan te yàlla ni wala tatabi xutuwaati seytaan bu leen topp jéego seytaane yi te yàlla mu ne lii jëfu seytaane la fan lañ mos a gisee jëfu seytaane fu muy dagane fajtani boobu moytu leen ko ku toll ni yàlla ni moytu leen nangam ngay loolu moytu loo xaraamul lu war a moytu leen ko la'allakum tuflihuna ndax ngeen maa texe loo xam ne boo ko moytoo doo texe loolu lu mu def du xaram yàlla wax ni innama yuridu seytaana an yuqia baynakum al adawata wal baxda fi l xamri wal maysir seytaan li mu bëgg mooy créer noon ak mbañeel seen diggante ci sàngara carte ndax noon ak mbañeel lu dagal la lu xaram la waaye suddakum an zikrillahi mu dox seen diggante tudd yàlla lépp dox sa diggante tudd yàlla lu xaram la wa ani salaati mu dox sa diggante ak julli lépp dox sa diggante julli lu xaram la yàlla mën a fa hal antum muntaxun ndax pare ngeen pour arrêter ku toll nii yàlla limal la danger yii nekk ci mbir mi ba pare man léegi nag yow mi koy def te ni gëm nga yàlla ndax pare nga pour arrêter nangam subhanallah loolu la cay topp ku gëm yàlla mooy yàlla arrêté na doomu aadama taxaw ni ànd ak lii yëpp sàngar aramu ndax lan ci xelam la ko teg kon dèjà boo nee sàngara araamul ndax moytu la ko yàlla wax bismillah ñëwal ni bàkkaar yi mag yi yàlla moytu la ko la yàlla wax nañ ma génneel fenn fu yàlla waxee ni bàkkaar yi mag yi xaram la nañu ma génnee fenn fu yàlla waxee ci alxuraan ni fenn lu xaram la nañu ma génnee fenn fu yàlla waxee alxuraan ni tooñ lu xaram la nañu ma génnee fenn fu yàlla waxee ni ci alxuraan jaamu xërëm lu xaram la nañu ma génnee fenn fu yàlla waxee ci alxuraan ni wor lu xaram la ndax ñit ña mën a wax ñeent yi xaramul kon bu ñu toppee lu si Mbàkke Sakho kon yii ma lim yëpp benn aramu ci ndax yàlla utilisé wax ko ba utilisé baatu xaram kon logique am mooy lépp lu baatu xaram ñëwul xaramul loolu du xam-xam loolu day wan ni ñàkk jàngam day wan ni ñàkk bi mu ñàkk comprendre langue arab mooy ay mbir yoo xam bu ko yàlla waxee la muy tegtale mooy bii mbir bu xaram la alxaram mooy shay'un mamnu mi la tere yàlla bu ne te moytul lii mooy la yàlla tere bul jege lii mooy la yàlla tere gërëm ma lii mooy la yàlla tere jëf xeetaana mooy la yàlla tere kon loolu yëpp mooy la yàlla tere kon nag moom ñàkk bi mu ñàkk xam li baat bi tekki moo koy dugal ci musiba bi léegi nag musiba bi mu dugal gaa yi mooy ña koy topp mooy ñi nga xam ne seen bakkan lañ topp ndax amul kuy ragal ku am tuuti ragal yàlla koy topp Macky Sall
ndax ñi nga xam ne sax bëgg nañ sàmm seen dignité donte gëmuñu yàlla duñ naan sàngara xam nañ sàngara baaxul xam nañ drogue baaxul loo xam ne dëkk yi nga xam ne sax attewuñ l'islam doxuñ l'islam buñ jàppee koo xam ne yor nga ko ci kaso bi nga jëm ndax lan nee na day yàq jeunesse bi nee na day lore waa l'islam ñëw pour defar jikko yi pour defar nit ñi tegu siraatal mustaqim l'islam ñëw ne loolu dara new ci kon waa ji jàngalewul l'islam programme la yor muy programme mu dajjaalam la yor boo xam ni lim bëgg mooy lépp ci kaw suuf mon am ci lépp ay pëccëxoo mooy yàlla bari bu naan amee carte am jikko yëpp dal di màbb bu boobaa lépp la doomu aadama jomma def mën na ko def kon fii la gaay fii la waa jëme gaay macha allah Cheikh Aba macha allah yàlla sàmm la kontaan nañ trop wax dëgg yàlla dafa am lu ma analyser sax ba sànq ci wàllu loolu nga xam ne si aaya boobu muy ñëw di wax ne yaa ayyuha alladina amanu innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan yàlla waxul est ce que waxul beneen aaya boo nga xam ne si ni tey day wax ne moytu leen lii nga xam ne si ni tey moom mooy maanaam wuruj ak lii nii tey dama bëgg nga leeral ñu foofu noonu man bëgguma di indi aaya léegi maanaam yàlla est ce que terewuñu feneen fu nga xam ne si ni tey loolu day tax ñun dalay sori li nga xam ne si mooy tudd yàlla dalay sori lu nga xam ne si mooy tudd yàlla waaye boo xoolee Mbacke Sakho si logique am après nañ ñëw ci riba yor naa vidéo yi moom si TikTok am laa nekkoon nii di génne vidéo yi bu defee dañ teg vidéo yi nga déglu carrément nga dagg nga léego nga daaj ko si li nga xam mooy riba sànq dama doon xool si vidéo yi nga xam moom lay waxee après riba bi dafa am leen loo xam bëgg naa ko ci cof loolu ñu bëree bëri si ñoom daf ko def seen bopp leen ko naxee aywa bismillah yow kay instant yi nii man damay lire damay laaj benn laaj rek après question micro laaj bi ma la laaj ñii tey leeral lañu si loolu noonu bëgguma samay wax ju bari parce que dama bëgg après yow li nga xam ne si li ngay wax rek mooy am solo naam bismillah dégguma baax maanaam est ce que amul beneen aaya yàlla suñu borom subhanahu wa taala amul beneen aaya kama qala azza wa jal wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.